الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw biñ leen nuyoo jaar leen ci weer koor bu tedd bi di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi Daara TV tey di guddik ñaar fukk ak ñaar weeru koor bi naafila gi doon ñaari rakaa bu ne nga tari ci Fatiha benn yoon sabisna inna anzalnaahu qul huwa allahu ahad qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas bu nekk ñoom ñetti yoon naafila tey gi ci guddik ñaar fukk ak ñaar doon ñaari rakaa bu ne nga tari ci Fatiha benn yoon sabisma rabbika ñetti yoon inna anzalnaahu ñetti yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon sëriñ nee na koo def dana toxal junniy kër ci àjjana kër gu naan junniy bâtiment ba daan junniy lali wurus lal bu ne des na ko ci tegal soxna. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. suñu bul tey da jëm ci Seydina Aliyu radiyallahu anhu. Seydina Aliyu nit la koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar ci loxoom ginnaaw soxna Xadija ak Abubakar waaye ki njëkk a dugg ci diine waaye nit la woon ku bari xam-xam. Seydina Aliyu nit la woon ku ragal yàlla waaye nit ku ragal gàcc la woon. Seydina Aliyu denc na doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Seydina Usmaan faatoo mu doon amirul mu'miniina ay jàppante amoon ci diggante ak soxna Aïcha dafa wax doomu Asan ne ko sa baay aka neexoon mu faatu woon njëkk li junni at ngir ragal gàcc. kooku mooy Seydina Aliyu. kon nag ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ahlul badar ngeen gi fay ñaan suñu borom dàppanal ñu yor ay as jukku ci sahabatu rasulillah. leen wax rek ñu des ci koor gi incha allah rabbi danañ fexe jëmale ko ci mburum koor luñ ko war a génnee ki ko war a génne ak kañ lañ ko war a génne ak kañ lañ kan lañ ko war a jox des ci koor gi incha allah ci lañ ko jëmale ñu ñaan nag suñ moo defal ñu koor jàmm yéen ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير. شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.